tey nag dama ñëwoon pour waxtaan ak sama mbokku jigéen ñi ci li nga xam ne mooy couche lavable bi maanaam ngemb yi nga xam ne moom la ñuy fóot donc ngemb yi nag ngemb yi loo xam ne ni daanaka du fi lu bees sax ndaxte suñu maam yi moom lañ daan utiliser suñu yaay tey nag dellusiwaat na ci bi mu gën a rafetee waaye tey jii bi mu ngemb ma leen di wan nag moo di ngemb appi Afrique ngemb bi nag ànd na ak laytaay si biir tubéy bi imperméable la maanaam loo xam ne nii ngemb boo xam ne dafa am culotte bi dafa am toile ci biir ba nga xam ne nii xale bi bu ko solee du senn te teg ci tamit dina ko kii daal dina féex ci moom te du ko sonal te du ko tàngal itam donc ngemb yi ay ngemb la yoo xam ne appi Afrique moo koy defar fii ci Sénégal lañ koy defaree donc ay xale jigéen ñi mën a liggéey macha allah ñoo ko fii ñaw donc di ko ñoom gis nañu ni mu jekkee ni voilà donc insert bi moom ngay dugal si biir maanaam laytaay bi après nga daal di koy tëj donc ça dépend sa doom rek âge bu mu mënti am rek mën na koo sol am nañ ci taille 1 am ci taille 2 am ci taille 3 donc dina yaxanal poos dina wàññi tamit li nga xam ne mooy mbalit bi waaye tamit dina may wér gu yaram seen njaboot ndaxte li nga xam ne ni mooy ngembu yi nga xam ne moom la ñuy sànni utiliser ko benn yoon sànni mooy ngembu jetable yi boo leen koy utiliser da ngeen koy jël daal di ko sànni daanaka des fois sax dina def ay irritation maanaam booyal seen taati doom donc pour mën koo éviter nag baax na trop di utiliser bi surtout que tamit dina yaxanal sa poche bu baax a baax ndax tey jii boo xoolee tamit tey jii 400 fois ngay utiliser bii nii alors que benn yoon rek nga koy utiliser daal di sànni donc lii mën nga koo utiliser ba sa doom fer arrêté ngem nga denc ko boo amaatee beneen doom nga utiliser waat ko donc ñu ngi ko defee benn produit boo xam ne benn tissu boo xam ne nii c'est certifié bio donc indi ko fii ñaw ko ci anam yu sell def ci tamit suñu wax yu rafet yi donc daanaka daal ngemb la yoo xam ne ngemb yu baax la donc képp koo xam ne rek bëgg nga ko mën nga ko am fii ci Sénégal donc di ñaan nag bépp jigéen nag mu dellu siwaat ci li nga xam ne nii moom lañ daan def ndax moo ñuy may wér gu yaram man daal gis naa ne wax dëgg yàlla am na daal njariñ ndaxte man sama doom moom laa ko doon utiliser boobu léegi am na ñetti at donc ngembootul donc sama yes maa ngi koy denc ma yàlla mayee beneen rek ma daal di ko utiliser waat donc tey daal li laa leen indiloon ci journée semaine internationale du couche lavable maanaam ngemb fóoti donc maanaam semaine bi dañuy waxtaane li nga xam ne mooy couche lavable yi ngemb fóoti donc pour wax leen li nga xam ne nii donc boo leen ñu suivre ci suñu Facebook appi Afrique di ngeen gis ne nii que chaque jour dinañ leen génne benn vidéo wala ay témoignages yoo xam ne nii di ngeen gën a mën a xam produit bi mën a xam tamit ni ñu koy defee ak ni ñu koy solalee seeni doom donc comme ngeen ko gisee nii donc couche la boo xam ne am na ay pression yu nekk ci côté yi donc ak nu mu la neex rek sa doom taille bu mu mënti am poids bu mu mënti am dina mën a adapté ak sa doom ndaxte di nga mën a wàññi yokk donc lu am solo la donc c'est très économique et dina préserver tamit suñu environnement donc di wax sama mbokku jigéen yëpp ñu delluwaat ci njëriñ bi